wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil anyi lépp loo xam ne danga koo bëgg a wommat te bëgg wommat ga yomb ci yow fexeel ba nosub bakkan nga nekk ci sa loxo. ci misaal lu mel ni ak jur loo ca bëggoon a wommat boo fexee ba wutub buum takk ko ca nos ga foo ko ñot di jëme rekk dafay dal di jëm te doo ca am benn coono. la ko waral mooy sa loxo mi ngi téye ci buum gi, buum gaa nga téye ca nos ga, kon moom ak nosam ci sa loxo la nekk. sëriñ bi nag wax bayit wii ni nosuk mbindeefi sama jamono mi ngi ci sama loxo. lépp loo xam ne nag sàkku naa ko luy bàyyi ko fa sama borom loola day daldi wommatu jëm si ci man. kon lii moo waral sëriñ bi mboolem ñëm jamonoon teel dañ àndoon ak moom, amul kenn ku mas a wax defal te defoo. defal defoo moom mës la am ci ku sëriñ bi jamonoon teel. kon li mu wax ni asri ñëm jamonoon teel rekk la. lam wax ni it la dallaahi, kon ku ko gisul it façon borom moom loola mooy li wér. هديات ربي قد أتت وسفيا